Rewmi 24 TV. waaw Seydina Ousmane Sonko de barke alquranu karim da nga gis mu consulté koo xamante si nii dana nangu ba yàgg mu daw ne ko d'accord ma quoi pour doon ministre xam Sénégal niñ tàmme woon ministre moo yomb quoi bu ñu la ko falee rek ñu ne tekki nga xam nga dem France jënd coche yu bees ñu wateel la budget nga dóor genn wàllu budget ke budget Seydina Ousmane Sonko du lu ñuy dóor de ñu dem assemblée natt budget bi Seydina Ousmane Sonko nekk ilimaani jëwriñ ji danga liggéey def ko ci askan wi de waaye doo ko dóor de barke alquranu karim dama kontaan barke Serigne Saliou Mbacké dama kontaan lool ci suma waa ji Seydina Ousmane Sonko parce que ñun moom la ñuy topp te moom ilimaani jëwriñ rek la mën a doon waaw ñu doxal projet bi pour liggéey Sénégal parce que Sénégal daa war a baax yàlla xam na ko nee na lëggéey lañu wax lëggéey ak la xëy set bit si Seydina Ousmane Sonko ku nu ko wateel danga ko liggéey incha allah